ñoo ngi ci jamono réseaux sociaux yi ndax seen téléphone ak sama bos saa su ne am na lu ñuy seetaan. ñoo ngi ci TikTok bi, ci WhatsApp bi, wala Facebook wala Twitter di seetaan lu ñuy reetaanloo saa su ne di seetaan rek duñu ci tàyyi. lu dëgg sunuy nopp, bët, sunuy xol fees nañ dell ak caaxaan, fees nañ ak foo bu bari, te caaxaan yooyu daf ñuy soril ci benn mbir. ba pare ñuy xalaat lu tax amuñu mbégte. tey lañu am lu ne mësul am ci jamono yu ñu jiitu. tax na ba nit ñi di dugal ay statut ngir wax dañoo wéet ak yeneen, di dugal seen taarix ci réseaux sociaux yi. nit ñi di tontu ak yërëmtalu, di ci jooy, di bokk seen naqar ak nit ñi ci réseaux sociaux yi. xalaat leen rek, am na ay nit yuy bind ay téere ci seeni naqar. nan la seen xol jeexee ndax am na ko bind lu bon ci ñoom. moo ne am na ay nit yuy dox ci naaj bu tàng 3 wala 4 waxtu ngir gis ab teen, wut ci ndox bu tilim, doxaat 3 wala 4 waxtu ngir jox seen doom ñu naan. lu ñuy wax alhamdulillah, yàlla mooy joxekat gi gën. ñu am kontante ndax kàddu yàlla moo ngi seen biir. ñoo ngi jokkoo ak yàlla. ñun nag am nañ lépp ci biti. ñoo ngi toog fu neex, am peex bu neex, frigo bi fees dell ak lekk, boisson bu sedd ci biir. ba pare ñuy wax nan la sunu dund naqaree. loolu moo doy waar ci mbir mi. xam ngeen lan mooy firnde lii? mën ngeen am lépp, moo ne doo leen am mbégte. mën ngeen bañ a am dara ba pare am mbégte. lu tax? ndax loolu moo wutee nit bu am yërmande yàlla, am diggante bu dëgër ak yàlla, di wax ak yàlla, di gëstu su yàlla waxee ak moom, moo wutee ak ku ko amul. loolu mooy secret ngir am mbégte. loolu mooy rahmatal lil mu'minin. ñu gëm rek ñoo ko mën a am. waaye yenn jullit yi gëmuñu sax ni mën nañ ko am. kon nañu dellu ginnaaw te jàngaat kàddu yàlla yi, ndax kàddu yi ndawtal bu bari yërmande la. jàng leen ko, jëfee leen ko seen biir dund ngir loolu di ngeen gis seen dund soppeeku. su dee sax li leen wër soppeekuwul, lu nekk seen biir dina soppeeku lool sax. seen tiit, seen naqar, seen metit lépp dina dem. di ngeen fees dell ak xalaat ni yërmande yàlla dafa yaatu te du jeex mukk.